yoo xam ne Fatima Dieng mi yëkkati na ko teg ko ci kaw ki nga xam ne moo di Fallou Fall mi nga xam ne waajuram bu jigéen dafa daal di génn àdduna moom Fallou Fall nag kii di Fatima Dieng ak mbon rek daal di koy jàpp ci li ñu wax rek ba tax mu daal di jéeñ ki nga xam ne moo di Fallou Fall viol mu nekk nag mbir bu doy waar boo xam ne ñenn ci Sénégal yi taxaw temm rek ci défendre ki nga xam ne moo di Fallou Fall di wax ne rek jamono ji ki nga xam ne moo di Fatima Dieng li nga xam ne mi ngi koy def nekkul benn yoon loo xam ne lu tegu ci aw yoon la wala itam lu jaadu la wala itam lu xel mën a nangu la ndax kat dafa daal di jël doomam ji ju toll ci 8 ans daal rek ki nga xam ne moo di Fallou Fall daf ko daal di violé mu mel ni loolee dara amu ca mu taxaw temm rek ci yàq maanaam daal ndawul ki nga xam ne moo di Fallou Fall moom Fatima Dieng mi nag jamono ji mbir ma nag def bës bu rëy rëy ci réewum Sénégal moom Fallou Fall nag Sénégal yu bëri taxaw di ko defal kañot ngir rek mu génn ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la daal di nekk rawatina rek ay tolof-tolof yoo xam ne jamono ji kii di Fallou Fall mi ngi koy dund ginnaaw bi nga xamee nag daal nay tëdd prison lu toll ci rek li nga xam ne moo di 5 ans de prison ñu àtte ko war ko tëjaat mu mel ni rek loolee nag ay mbiram rek suñu borom di ko bëgg a leeral ba tax rek jamono ji mbir ya commencé lëndëm di ci daal di am mu mel ni xale bi nga xam ne moom la ñu wax ne rek moom daf koo daal di violé médecin bi nga xam ne moo ko daal di xool ba mu ko xoolee la mu wax rek moo di kii di Fatima Dieng kat xale bi mu wax ne rek kii di Fallou Fall daf koo violé mu mel ni xale boobee ma nga ak ndawam ba léegi jamono ji ak ndawam jugewul ca moom mu mel ni kon rek loolee tuuma ju rëy la kii di Fatima Dieng yëkkati ko rek teg ko ci kaw Fallou Fall mi nga xam ne jamono ji ndaw la toll ci àdduna war a liggéey waaye itam ñenn ci Sénégal yi di wax ne rek dafa taxaw temm ci daal di koy yàqal moom Fatima Dieng mi le ginnaaw nag ab viol boo xam ne rek dal na koy jiiñ ki nga xam ne moo di Fallou Fall mi nag nekk ndaw waaye itam dogut gu ci àdduna war a liggéey yaayam daal di koy yaakaar ñu bëri am ci moom yaakaar ay waajuram rek moom mi di Fatima Dieng taxaw te mu ci daal di koy yàqal ñu ci fàttali yaayam moom daal nay génn àdduna mu mel rek kon moom daal jamono ji ay magam ak i rakkam taxaw yaakaar ko waaye itam kii di Fatima Dieng taxaw ci daal di koy yàq loole nag nekk loo xam ne metti na ñenn ci Sénégal yi ba tax rek ñu koy defal kañot ngir mu génn ca yooyee tolof mu mel ni ki nga xam ne moo di Fatima Dieng dafa daal di daw wàqit daal di génn réew mi ginnaaw bi nga xam ne rek jamono ji daal nay dégg na rek kii di Fallou Fall mbir ma nag dara amu ca waaye itam ay lëndëm daal di cay am mu mel ni moom Fatima Dieng mi le gis nañ ko rek muy dugg ci oto daw génn ngir rek daal di wuti fu mu làqatu ji te xam ne rek mbir ma dafa daal di mujjee këpp ci kawam mu mel ni rek kii di Fallou Fall li nga xam ne Sénégal yi daal lañ koy wax moo di rek ku ndeyam liggéey la moom Fallou Fall ginnaaw nag biñ ko tëjee 5 ans waroon koo tëjaat rek door ko àttee daal di koy tëjaat mu mel ni rek suñu borom dafa daal di nit ay mbiram jamono ji nag semaine bi fu jàdd ci internet bi moom la ñuy waxtaanee moom Fallou Fall mi rek ci tuuma ju rëy yi nga xam ne ndaw si daal na koy yëkkati teg ko ci ab diram te la nga xam ne rek daal na koy waxal dara amu ca mu nekk nag loo xam ne daal nay metti bu baax a baax ñenn ci Sénégal yi nga xam ne jamono ji nag am nañ lu leen naqari lool ca tuuma ji nga xam ne rek ki la di Fatima Dieng yëkkati na ko teg ko ci kaw Fallou Fall mi nga xam ne jamono ji pare woon na à tout moment pour rek daal di yàq àdduna waaye mel ni rek yàlla moom bu noppee rek jàmm bi day daal di ñàkk ba tax rek jamono ji daal ki nga xam ne moo di Fatima Dieng daal ak mbon kese moo tax rek mu daal di jéñ ki nga xam ne moo di Fallou Fall bile viol waaye itam mu mel ni rek ki la di Fallou Fall taqewul ca mbir ma laalewu ca mu mel ni kon jamono ji rek Sénégal yi moom taxaw nañ te mu ci ne kii di Fallou Fall la ko desee du ko tëdd kaso benn yoon dafay daal di ñibbi ca këram ba tare ñoo ngi koy defal kañot jëm ca mbir ma